Sew ci Sénégal dafa am privilège am conséquence té amul dara ci adina lu am privilège am conséquence nga né di nga jël privilège bi baye conséquence bi amul Sénégal am fa tour lu yomb la way maintenir fa tour lu jafé la am fa tour yon bu gaaw la ngir am yalla way am fa tour deug ci ko say say daf lay jele ci chay chay yob la ci mbon ta'awudhu billahi min zalik Senegal moy rew mo xamne dañu am xel way musuñ ndax mus moy njub te jubuñ borom xel mo meuna lali pexé te ay pexé du lu bax te rewum pexé la ku amut pexé sax gem yalla duñ la konté ni sëriñ nga ku amut pexé am xam xam do am liggéey kon rew mu am xel le way musuñ sen musa di gogou mom la administration djel mu don kombu re ngir ñom sen musa di gogou la serigne ci djel def ko arnaqi arnaqi muy nguur go xamne du jeex ku dé sa dom don sen musa di gogou la site internet di djel diko manipuler ba mu neex len mu nakari len dañuy am vie sen kaw sen musa di gogou non la utiliser man ba don lima do ba yeksi fuma yeksi ba man lima man tay wax nak dina metti ta fekk deug la motax bul deglu fond wax ji jeulal profond bi ngir sa adina muna jak tay lan motax mané siw Sénégal man na la jox yalla moy den lay tuumal te kep ku la tuumal yalla jël lu baxam jox la jël sa lu bon jox ñaata yon nga deg ñu ne walé sék goor jigen la té talibib serigne bambala amna jabar amna do ñaata yon nga deg ñu tuumal Macky Sall té ku gëm yalla la day julli waxtu juroom ñaata yon leen tuumal cheikh ahmadou bamba bala muy juddu banim juddo banim gën daad nañu koy tuumal lol lepp yoll lay don ñeel bo li lay kon siw fa dina la may ñu lay tuumal te do ma dama fek ñu lay tuumal ak yaangi yëkëte ko di dem ci yow xana xamo di nga tuumal nit lu bon fek lolu nekku ci yow mi ko wax wa yalla natto la nga mujju don lan ko tuumal mu am ci yow benen bi moy tay sosiwe dafa dess ci ban portrait nga portrait sa bop in the society tay ne gis ko melni diw ñu ne he mom de dafa bax xam nga lan leen ko sédalé mbax ni muy comporter bopam in front of the cameras comportement bu muy jox bopam ci caméra non leen ko sigé suñu ñëra mu sëgëre wax lu yow ñu ne mom dafa am kers fek yaangi ñew ci kanami caméra da ngay jouer wax ji may wax dama ko waj sol mbubu ñu tek buñ paré monté luma waj la luma ci wax man la neex numa ci waxé man la neex mais bu fekkone yalla ku ne la sampal caméra ci sa dundu loy def ñu gis ko ñu bari dinañ xeb ñu nawon way ñu nawon ñu bari dinañ leen xeb ñu xebon ñu bari dinañ leen naw su ko defé ni nga comporté wo su fekké né lu rafet la lu neex ñu né yow ya bax mbax ak nit do ko natt ci la ngay sétane sa téléphone waye ñom ñu dof ñoñu yi tamit nak dañu gis ben cheikh ahmed ginaaw bi mu jàngé ba xam nango liggéey am métier mo xamné mom la yonentu daan def yonentu ñaari métier la def sammu na commerce na man may commerce di jàngalé di wax xam xam fa len lay atté ba so bëggé jabar dañuy jël say vidéo yonné sa baye jabar
wala sa yaay jabar wala sa jabar nako ki baxut gisulo lim def gisulo lim wax ki ni la mel te wallahi lazim jëm joju musut ma tegg ba su camera yi jexé xamut may kan xamut suma kam kam fum tollu xamut suma mbax xamut suma jaamu yalla lu ci yalla nangu xamut suma gor gor xamu ci dal te ci lolu ñuy sétane len lay atté ci luñu gisut te jamono joju ñu lay atté yow ya len gën jamono joju ñu lay atté xamuñ sa digënté ak sa wayjuri ban bax nga ci def jamono joju ñu lay atté xamuñ sa digënté ak say rek ban bax nga ci def jamono joju ñu lay atté xamuñ yalla lan la la jara xamuñ sa tollu way ci ñom xamuñ ci dara ñom dal ubbi neen sen téléphone gis neen la nga wax atté neen la ñi nga mel des concluded mané ko waron na nak ñu bayyi xel xol ki fan la yalla jaar ak mom ba mën alquran ask yourself that question before concluding on this person is like this fan la yalla jaar ak mom bam xam tini fan la yalla jaar ak mom bam am société liguey di employer ay nit di yobbu kërëm di dund ele sa nga deg ah mom de nit ku baax la way amul fayda mané fayda bati arab bu yaxula moy faydatu njeriñ sa yuma waxe nga degluma deg njeriñ te musuma jëf ñu xépma kon yow bo taxawé na awma njeriñ dama comprendre yow xamo njeriñ wala nga deg mom baxna way amul fulla fulla moy nango xam yalla mi la bind ta xam sa bop wessul musuma jëflanté ak nit ñun ñaar nga xépma bama xébé rek xamoma gisoma ci télé nga ma gisé rek yëm ci way xam sa bop wessul xam sa borom man harafa nafsu harafa rabbuhu kon yi yépp bo siwé da ngay paré pour dundu the consequences of people accusing you luñ xamut ci yow dekkal la fuñ xamul tuumal la lune dang koy paré suñ lay tuumal na muñ gogu ngay muñ mo lay mold de la tabax comme niñ jëlé fërëñ diko door ba duggal ko ci safara ci mu genn nek mbul mëna and ak sauce mëna and ak soow ñu mën ko saxal mi non li mburu da ci bir taal bu muñ ko bo siwé dang koy muñ motax ku siw Sénégal xam yalla amour sa ndax la ngay dacc lamé ñu nit ñi ak bëti nit ñi ak loxo nit ñi tay lolu njeriñ la ci way tam mën nga siw bëgg di wax lu xew nga wax lu xew nga wax bëgg nek actualité dem ba doto amati connection yow ak sa borom da ngay doon radio suñ la talé jeriñu buñ la fayé duñ jeriñu way yow sa bop yow mi wax do jeriñu da ngay dem ba doto gëm dara ya da ngay top actualité rek ngir baña fay moy ki top liñu buzz bi koku day perte da fay yaq jëlal buzz bi créel ko sa bop xam ci sa soxla def ci li nga def bu jexé jex mais do ko top rek lu xew rek nang ci jox cadeau parce que city ak radio yi ak télé yi dafa am ni ñuy doxé moy ñi ñuy sétan ñi ñu war liñ wara déglu rek leen leen di déglu liñ wara sétan leen leen di sétan lo tay ben cheikh ahmed di nga ko gis ci télé yu bari du ne dafa xew dé possibilité la ngir télé yek radio yi mën ko utiliser waye mom cheikh ahmed ndax xamna bopam situation bi ndax def nako gagnant gagnant ndax situation bi dana ci ragal yalla man bi ci ba buy wax ngir intérêt mu xamne intérêt motax buy wax ngir yalla mu xamne yalla tax mu séparer les choses les deux du ben bu ko séparer day mucc té bis boy wax ba safato yalla ki lay déglu dotu la bëgg déglu doto ko saf da ngay xé rek sappi ko ñi wax ci internet ñu bëre duñ sangu farata duñuy gawa japp duñ jokko ak seen borom sonu ci tuddu yalla moto ku ci ne jër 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 ni rek té nit ki pour nga sax ci xol yi fa nga sax ci yalla ndax xol dafa sensible yalla ko mom
motax ñaar yi gëna jëfé ci liggéeyu sëriñ la sëriñ ci gëna yombal moy dëddelé ñaari xol yu bëggante ak dëppalé ñaari xol yu bëggante wul moy li gëna jëfé sëriñ bu né nak mom la gëna yombal waye su tiaxan passé futé ku rek wirde liggéey bam jaar yoon moy li gëna jëfé kon siw dal Sénégal neex na lool nak man dé den na siw du jamm borom waye man gëmu siw jammi borom la budé borom ko bëgg té wuti budé yalla ko ko indil jammam la ndax yalla ko ko wut sagal kon jammi borom la dafa def ci borom numu manifester bim siwé numu doxé lan la ci gagné té man boma lajé lutax nga créé won siw lo ci bëggoon mané la am ci tour nga néma bo amé tour lo ci bëgg mané la buntu yu yombuma nga néma bi la buntu yu yombé lan ak lan lañu mo mané la suma passeport mu ngi jërom ñaari visa tay ma ngi amérique nga néma lool rek mané la dédé suma daraaje ma ngi ko ci doon dundal ndax ma ngi am suma andala buri am doy war am sox am regu sénégal yépp xam nañ ko jaakati garab bi ma gëna jar chaque jour ma jaay 1 million plus di dundal suma bop duma yaakar kenn duma xaar kenn télé bu daan ñew ci man ma lay jox pass way télé musul ma fay situation bu nekk def na ko gagna gagna même bo gisé né sa man dama loru ba nga yërem ma xam nga ko xamoko ma ngi cey jëriñu man ba ci ni ma génné Sénégal ni sa gagna bu reuy la ci do xamna bu baax li mo wax kon nga gis né xam sa soxla don nitu intérêt mo lay génné ci situation bi jamono tollu légui parce que bo yaro ñom dañuy ñew utiliser la tay bima génné Sénégal ban télé mo taxaw def plateau spécial né Cheikh Ahmed dafa joom ku xam alcorane la ku ko gëm la té fi la nékkon do dimbalé nit ñi génné suma image rafet tek ko ngir xex kenn xam nga lu ñu defa indi wat keneen ku la sag mu amat vie donc koku nono xamna ko bien avant ndax man loolu la jang moto fuñ fogué né ñu ngi may utiliser ma ngi leen di utiliser tay ma ngi amérique elephant madness bi ñu bari xamuñ ko won Sénégal mais neex sétan nak xéré sétan ndax man ma ciy wax manam télé yi nga doon jëflanté di leen may sa image yow di wax ñuy am ay vie amul benn télé budul Sénégal ak ITV kuma mësa invité yobuma ñibi wala jox ma pass Sénégal ñom ñola yob ñola ñu yaay ñew ñu yobul ITV yaay ñew ñu yobul wa imagine na ko xamne boko invité moy solal bop moy passal bop u fa gene yekati as leuf te man dama tabe jox la nga contact koku wax la doon def sa télé am accident wax nga utiliser ay nit ñu xass ko sag ko ci accident waxam bi dem len ngeen xol yeen site ñuma daan invité site yo len may saga ñu titere diuk kala sévèrement Cheikh Ahmed Cissé mais do mer ndax borom site bi gor la yeen ñaar man ngeen ko sekk borom télé bi gor la yeen ñaar mais télé bi ak site bi du gor intérêt rek ci lay dox bu fekke saga la mo dox dañuy talal mi ko nit mu saga la mu dem lool moy réalité lool moy réalité business bi faaw nga ñëmé ko mais tay do mun ñu ki la nga na Dakar bus man ngeen di def li Senegal bus people 220 té rek ma ray len wa yeen nang non du démé nonou people 220 du julit du gor amul ko léré sen bus Dakar bus du julit du gor amul ko léré mais ñako yor nak ay julit len ay gor len ñu ñu sen ko léré ak lalé du ben il faut différencier les choses tay ñom man neen la talal mi ko nga wax gratuitement mais bo bëggone sponsor man mi fay wa damay fay man ñett sit la gëna bëgg ci réew mi sen bus Senegal bus people 220 falafar li la yalla dogal mais ñom pour ñu duggal suma publicité dama leen wara fay et c'est normal parce que ñom ñom la way sit bi la falaay waxe fala amé accident ta kumay saga fa ngay dem ñu talal le micro suñu paré titré mais du yaq virgule ci digënté bi ndax nanté la ñom xamné né waji nandité la peut-être que jiné gi dina su doon man duma ko défé mais li moy réalité adina da ngay nopp sa jabar mu jaral lu né nga déñu doon ko muy togal benen goor di ubil tankami benen goor mu ci def lañ dan def té yow la nako motax aduna dang koy xam boko xamé ré da ngay feex do méré kenn
kon yeen ñi nga xamne su ngeen yegge rek ne bëgg na ni pour def ko soxna ngeen tag sumay video yi ngeen fogné dafa ñaaw ak yi ngeen fogné sky ni humiliating yonne ko ndaw sa ngir mu bama jëppi ma bañ ma yeen ñi nga xamne bu ngeen gisé sumay video bu ngeen gëm na is inappropriate rafetul ngeen jël yonne yaay ndaw si may bëgg wala baye mang len di encourager ngeen gëna def way setlu len ne sen def gi dafa yok wala dafa wañi su yoké benen yon ngeen def su wañi ngeen xamna dogal yalla neeku ci ay pexé benen ba ci dess ku top ab nit diko xép di xass di tumal di saga muy ngorok di ngeen ne ca bam sey tam ñom ñaar ñepp ñu yekku nak so waxe jigen ci mo wax goor gi bo waxe goor gi mo wax jigen ñu noppi bala ba sey wonneen la ne li ngi doon wax yeb ay fenn wonneen na la gemuñ la wa war nga noppale ko nak man de may ngoro jappale wo ma bëggoma bu ba takke do dugg suma kër ben nga am jom tok wala nga ñak jom ma dakh la ndax noni demb bu nango tay pété ma jugg kon yeen ñi nga xamne yeen ngi ngor bu len ragal nit ku len fenal wala ku len yaxal sey ci aras len ko takke julit bu ko gem noppal yeen ñi ngor nit ñi di fennan da ngeen am dom fele da ngeen demone fi da ngeen don nangam lool taxul goor bu la bëgge daw ay to amna suma benn way duma ne waxal ma ci ñi liggey jigen takku ko ak ñi jema deudele ñaar ñu bëggal mané ko yambar rek ko man motax man kuma xol na ma da nga liggéey diw dama lay saga deliberate parce que nga xol nit nako da nga liggéey diw moy yow jigen ji mo la gën mo la raw daf la jom naturally she cannot love you pour mu li nopp la fokk nga dem liggéey ko parce que mo la gën lol saga gënu ko bon xép na xam xam bi ci yow xép na wërsek bi ci yow xép na ngor ge ak jom gi japp na ne ki la raw lolu yabatal yoronto muné alcorane muné kula dekkulo fo dekkul matuloko xam ngeen li ci top sagal kon doye dal sa bop deug moy dem di liggey gor pour mu nobla to nobula oh my god moy teranga yi la yalla defal comme jigen xamoko value loko pour ki nobla fa nga suko ci ron cheikh ahmed mu bind tak jox la na la defal fi diwal sa awra bi jox ko mu lek jox ko mu nan pour mu nopla man dama musa wax jigen nako dama la beug mune mom bugut ma ndax li ak li ak li motax bugut ma gis nga lam wax non ne motax bugut ma ki ma beug te mune lol la beug ci man c'est la vie loloy atina mom bugul waxna deug bugul parce que li arrangé wako lako arrangé mo neex ma samba ak ma dem ba kon tay gis nit beugugo beugulo mu leen lan amna kum beug nga fexé fa dugg fa ba deudelale ya doye de ya ñak fayda and you cannot be proud of yourself te bu ngeen xamone lu ci liggéey jigen kenn duko def motax mère yu taru yu fo leen gisseen oum yaangi am problème ku fi jaroon waxtu jank rek so magge sa oum yi amna problème ndax liggéey yeen lay def baxul ñaan lu ci ki la yalla bolel ngir sey bi neex te continuer dagan na waye nopp ku la nobul ngir mu nopp la forcé la baxul diina sa duñ ci forcé ni rawati na mbeugel dama la bëgg bëgguma la dafa wara jeex dama la bëgg mala raw dafa wara neex liggéey amu ca yoon ba deudele ñaar ñu bëggante di ci am yoon yunus sallallahu alayka wa sallam dafa wax mu ne bu leen yobbu seen mbokk safara ñu ne ko ya rasulullah nan la nit di yobbo mbokam safara mune fek ko mu bëgg nit ba bari nga xagn ko ko safara la could you imagine ki nga gëna bëgg sa xol ñu xagn la ko ci touru aada ciosan amna amul ak liggey that's bullshit bay len lolu benen bi ci dess dama gis nit ñi di confuse with ngeur mande ci mbokk
fokk ñu xam lan moy mbokk ak lan moy ngeermande. Dama am benn doomi bajjen. Yaayam ak suma baye ño bokk ndey ak baye. Bu nekkul multimillionnaire, milliardaire la. Muy suma mag di suma xarit. Bima amulé dara mënuma dara. Suma ngenté taw mu dima jappalé xam nga luma jox. Ben xar mu reuy ak 300,000. Ma xép ko lol. Ndax liñ bok nim tollu ci man ak liko yalla wërsëk. Ma xol né bu doon man duma def li dama ko xép. Bu solan yéré su ko simé maymako su ko joxé yéré bu ko gëreumul maymako su tégué lékam ñim ñokoy bokk su ko démé kërëm bu ma nexé fanan fa musuma am soxla mu dëgër ma yaakar ko mu fajj ko amul ben turning point ci suma adina fo xamne daf ci taxaw bima ñewé amerique ni andala buru doxal mu metti bima ko wowe ñaan ko ndimbal en tant que mak ak rak mbokk yu jégué defuko te xamna né amna ko gis nga jëm ji may wax ni mom la gëna gëreem ci sumay mbokk té buma amone benn dombu gor ñu néma ko koy tuddé mom lay doon xam nga lu tax ma gërem ko moy ci mom la jàngé né nit du yaakar nit té mbokk duñ la gërem ngir mayé dañ lay gërem pour mbëggel bu sincère bi dañ lay gërem ci wan la yoon dañ lay gërem juste ci guidé la way duñ la diri di la yobale dama koy gëreem ci jëllo bima jëllo suma responsabilité koko ma toggu ba xaruma kenn ci dara koko ma toggu ci fu metté ma daw jublu yalla te du suma sëriñ kat amna sëriñ ndax daf may leer na mu ngi jël milliard ma soxla ci ben 100,000 pour défal suma aduna mu bañ te mu leer ma né jamono bobu muy bañ metti na ko li tax mu bañ ndax ciofel gu sincère gi mu am ci man te yalla kep tax tay buma nekkone bilkir da fay contane xarul ci man dara way xarna ma jot suma potentiel xarul ci man dara way xarna ma don kima bëgg kima wara don damay def dara sax ci internet mu naxariko duko wax ken daf koy tok metit luko te duko ngang man sa duma ko wax te moma gëna wolu ci kaw adina xam nga tay bo amut xam xam xamulo adina nga jital lenen ci kaw mbok da nga nan dafa bon ndax sa rak ju am problème ci rew dem bitim rew sonu fa dilay yaakar ci xaliss nga bañ ko ko jox waye xam na ne amna pexé amna xel amna jom ta mbagn gatcha la mune ma mayma tuti dina la wowat ba tay fi may waxe du mom mu yëkkat téléphone te wallahi suma wallahi ma ngi gën ci magay yalla mom la gëna gëreem ci luma bokal ci adina muy mbokk ga ci cheikh omar touré di mbokk gu ci khadija xona limay wax nak moma ñor waye du touram bi ak société té nit ñi xamné ki la wax du lolu am sol waye même jëm mu joju tay suma indi won nit nako dimbalel ki mu xamné yalla rek tax mu def ko waye man suma bokk lay bañ koko la bëgg koko mo lay yar koko mo lay xalal yoon imagine nga rek ma amone ben magu milliardaire man nima rewé bëgg adina luma bëgg mu def ko ko non damay gëna dof gëna yëmbar gëna yafoos dañuy and di yek 9e étage mu ne ma fi mako mom bima ñëwé dakar mbuss la doon jaay tay mako mom dara jombu
ma jogé kërëm mu leer ko né suma rak amul pass mu bayima ma dox bir Dakar minuit kërëm ba suma kër suma yeggé di xexe teud bu suba rek ma créé dara yëngël bëss bi rek jaay andala génn ci dem suma yoon c'est ça ni lañuy dimbalé rak ah dama joom mom ni la ma dimbalé te jëriñ na ma wa su fekkon suma né tissu mu né ma yaram kala 1 million 2 million kono ndax dina valoriser xaaliss ndax dina valoriser liguey ndax dina xam lan moy mbokk motax tay daf may irriter suma mbokk ne allo man la diw ñoo mbokk nangam may ma nangam damay bañ dem na ba legi mbokk bo amé do neexa set ni daf lay set nga ne ko dama japp jox ko pass ak xaliss pour mu ñibi ndax xaliss bi daxaluko mbokk bi tay bo ñaké do mëna seti ken ndax da ngay ragal ñu fogné xaliss nga fa yob kon li moy yi nga xamné war nañ ko sétat ngir sam mbokk gi ki may wax xamna bopam man xamna ko yalla neela sam ko samal ko njabotam gën ko degeural ci mbokk gi ndax ndam la sak la natang la kon dal siw ci senegal li lay jëriñ mbokk neen ko fonku tabu alalu aduna tax lolu am solo la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh